أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki bàyyi xel chaîne bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen jotaayu ñaan gu nangu tey ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci nit ki su toogee ci jotaay di waxtaan ba rëccile ci ay kàddu wax lu mu wërta wax ana yan baat lay wax ana ban ñaan lay jàng ngir yàlla jéggal ko kàddu yooyu mu rëccile wax ko mbokk yi loolu ñaan gi may bëgg a wax moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale ñu dégloo ndoo ko subhanakal lahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka ñaan gi daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku toog ci jotaay ba rëccile génn ay kàddu yum wartoon a wax lu mel ne jëw wala xas wala rambaaj wala kàddu gu waxuwul su amee farlu gutal ne bala moo jóg ci jotaay ba wax ñaan gi yàlla dana ko jéggal kàddu yooyu mu rëccile te mu doon kàddu yu waxuwul mu rëccile ba wax ko xadis boobu tirmidi ak ibnu xibbaan ak xaakim ñoo ko solo jële ko ci abi hurayra ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wassalaam